yonent farataal na ko ci bésab korite kenn ku nekk saa mooy ñenenti muut ci muutam yonent ba sallallahu alayhi wa sallam ku nekk nag war na la góor ak jigéen ndaw ak mag góor ak jaam waaye nit mooy génneel boppam génneel képp koo xam ne moo ko war a dundal ci yoon ak jege ñaare waral ko wala ak dencante wala ak moomeel ni ki nisoy génneel boppam ak doomam ju ndaw ju géwén tagut ak jabaram ak koo xam ne moo ko xelif muy góor mu jigéen ñooñ ñëpp yow yaa leen war a nattal mu dem koor yow mi nga xam ne yaay waram kër gi fuñ koy nattal fuñ koy génne nag ci xeeti moistar yi ñuy dunde saayir wala sult wala ceeb wala dugub yeet wala dugub bi ceggu wala tàndarma luñ ko ci natt rek doy na mu dem koor ci ñam rek saayir wala xamoo mooy fariñ bi de wala dugub wala ceeb wala sax fromage boo ko nattee ci fromage it doy dana doy kenn ku nekk nag saa mooy ñenenti muut yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saa la waxoon saa nag mooy ñenenti muut jamono yonent yëpp loolu la ñuy natt mu dem koor ci jamono moo seetna moo arrêté nag tàndarma ji ñuy wax samra mu ne benn ca mat na ñaari muut ba ku ca natt ñaari muut rek am nga saa ijtihaadam la waxtu génnee mu dem koor nag mooy gannaaw buñ jullee suba ci bés a korite balaa ñoo dem ca julleekaay ba àll ba yorombal nañ nag bu fekkee ñu ngi koy sarax teewuñ ci barab bi nga jiital ko ñaari fan maanaam balaa ñoo wari nga génne sa mudam koor yónnee ko ñu nga xam ne ñoo ca xëy su fekkee barab bu nga nekk amut ñoo xam ne xëy nañ ca moom daal dañ ko jox koo xam ne xëy nañ ci bëccëgëb keroog ba bëccëgëb korite ba daal koo xam ne aajo na jëm ca moom lañ koy jox du dee duwut miskin sax